sallallahu alayhi wa sallam na ma ko ñaane woon yàlla may na ma ko man kon yonent bi ndekete jàmm bi pas-pas bi muy njëkk am ci moom mooy tur wi ndax yonent bi dafa wax ne xayrul asmaai maa ummida aw hummida nee na tur yi li ci gën mooy lu am xaadem del miim del wala mu am ayin baa daal mooy abdullahi abdurahman abdul qudus tur wu am abdu yonent bi nee na moo gën ci tur yi wala mu am muhammad wala ahmad nee na yee gën ci tur yi ku tudd nii ñi tudd ñee la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ab jaam dina ñëw yowmal xiyaam andi ay taq ak i bon ñu war ko yóbbu sawara moom bi muy faatu sikki sàkkawul ne sawara la jëm ndax ak kër gi ñuy wax àjjana moom leer na ko ne jëfut lu ko fa yóbbu mu dekk ñu jàpp ko jëme àjjana nee na mu yaaj yàlla taxaw ne yàlla man lu ma yóbbu àjjana ñu ne ko sa tur wee la fa yóbbu ndax ku tudd tur wi kenn du ko yóbbu ci këru safaan yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ko wax ci hadis nee na tur wi ku ko tudd yàlla boole na ca ña nga xam ne du la lakk yowmal xiyaam tur woo xam ne boo ko tuddee ne kenn du la lakk kooka borom tur woo war nañoo xool lan la bu ñuy nodd dama ci joxe misaal bis bu nekk nodd dafa tegtale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bis bu nekk nga dégg jàkka ji nodd ci kanam tuuti da ngeen ko dégg mu nodd lu muy wax ashhadu an la ilaha illa allah ashhadu anna muhammadan rasulullah waaye muhammad kese du rasulullahi ñaata lañu ñu bari lañu ulul azmi catégorie ulul azmi ñu bari ñeent fa nekk waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa minka wa min nuuhin wa ibrahima wa musa wa isa ibn maryama wa axasna minhum misaqan xalisa sayidna muhammad sayidna isa ibrahima ñooñu ñëpp ci ulul azmi la ñu bokk waaye boo doon noddkat bi bu doon nodd bu ne ashhadu anna nuux rasulullahi nodd gi du baax te pourtant wax na dëgg waaye jooju dëgg yàlla bëgg ko bu doon nodd ba ne ashhadu anna ibrahima rasulullah bu subaa ñu foll ko bilaal bi dañ koy foll dootul nodd ndaxte daa juum ci nodd te nodd gi baaxul du baax léegi mooy kan mooy ki nga xam ne bu ñuy nodd te tudduñu turam nodd gi du baax te moom kii julli lu ko parce que boo fasee ne yenent bi ngay julli sa julli baaxul faaw da ngay fas ci sa xol ne yàlla ngay julli yàlla ngay noddal waaye nodd gi boo noddee ba jàll te tuddoo ci Seydina Muhammad nodd gi baaxul kon loolu nit ki war na cee xalaate ne ndekete yàlla digle na ay ndigal yooyu doo ko digle waaye ndekete yàlla am na lu ko ñor rek am na lu ko intéressé trop li intéressé yàlla nag mënta weesu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu Sëñ Tuubaa da koo teel a xam bi ma ko xamee nag yemut ci doy loo ko rek Sëñ Tuubaa dafa topp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci léppam Sëñ Tuubaa turi dëkkam da koy delloo yàlla daarul quddus daarul naim daarul nangam daarul rahman daarul alimil xabir turi dëkkam lépp ci yàlla la koy def turi doomam ñoom ñëpp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la leen tuddee wala ñu ci ëpp kooku xam na day bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yemut ci loolu moom Sëñ Tuubaa léppam daf koo delloo ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Sëñ Tuubaa bisam yi sax da koy natt ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léppam da koy natt ci Yonent bi amul daraam lu muy génnee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu xamee ne Yonent bi yàlla bi mu bëggee ñu xam dayoom da koo tagg wa innaka la ala xuluqin azim Sëñ Tuubaa xam ne ndekete Yonent bi kat kon tagg ko moo ñu ciy njëriñ ndax alxuraan nee na roy leen ko waaye wëlbati ko ne moom yàlla tagg ko daal di waxaat ne inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima yàlla ak yonentam dañuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yéen jullit ñi kaay leen julli ci moom may wax ne fi mu ne yàlla du julli yàlla suñu borom du julli juróom yàlla du woor weeru koor yàlla du natt asaka yàlla du dem Màkka lu yàllay def julli ci yonent bi doomu aadama loo def dafa doo ko defandoog yàlla booy woor yow képpay woorandoo ak yàlla waaye julli ci yonent bi boo ko def yàgg yàllaa koy defandoo li nga xam ne nag boo koy def yàgg yàllaa koy defandoo war ngaa xool ban dayo la am ak ban niveau la toll Sëñ Tuubaa dundam gépp mu jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci def ko ni ko alxuraan def ndax alxuraan da koo tagg dig la ñu topp ko dig la ñu jiital suñu lépp teg doog ba suñu jiital yonent bi doog ca teg suñu lépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yonent bi dafa ànd ak Seydina Omar ibn al-Khattab bis daal di koy wax ne ko
Seydina Omar téye loxo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu yàgg yonent bi ne ko Seydina Omar ne ko giñ naa ci yàlla ne yaa ma gënal sama lépp ba mu des sama bopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko kon de gëmagoo sa pas-pas war nga koo xoolaat ndax benn jullit du doon ab jullit fekk gënaluma ko boppam gënal ko ndeyam gënal ko baayam gënal ko nit ñépp bi ko yonent bi waxee loolu Seydina Omar nee na ci saasa mu yëg leer gu ma dugg ba ma sentir ne yonent bi léegi moo ma gënal sama bopp gënal ma sama ndey ak sama baay ma ne ko fi mu ne yëg naa ne yaa ma gënal ñooñu ñëpp nga tudd nee na yonent bi ne ko yaa ngi doog a doon ab jullit yaa ngi doog a gëm boo demee Sëñ Tuubaa ne juttu lahul yawma bi ruuhi wal badan wa waladi wa walidayya fil alam nee na jël naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox ko sama yaram wii jox ko sama ruu gi te yonent bi laajutoon ruu waaye Sëñ Tuubaa jox na ko ruuam nee na laajutoon yaram waaye Sëñ Tuubaa nee na jox naa ko sama yaram nee na jox naa ko samay doom jox naa ko sëñ Mor Anta Sali ak Soxna Jaara moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ci dayo ku ko gëm dëgg-dëgg Sëñ Tuubaa moo ko réussir te Seydina Omar corrigé nañu ko muy doog a dellu si Sëñ Tuubaa kenn corrigé wu moom dafa gën a jamono rek bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam zahiran wa batinan musta jaar sax ci ay niveau secondaire moom dafa ñëw rek nekk ci niveau mu kawe kooku nag nga xam ne ñun moom la ñu yaakaar muy Sëñ Tuubaa ñun moo ñu jàngal nu ñuy bëggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Sëñ Tuubaa xamal nañu ne boo xasee ba am yonent bi bul xulooti bul xeexati bul xëccooti dara ndax li gën nga am dafa wax boromam ne ko yow suñu borom jox nga ma li gën te mooy bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon man dootuma parparloo dootuma xëccoo dara u'tiitu hubbal Mustafa wa aktafi bi zaak fal mu'ta kafaafan yaktafi nee na man li gën lañu ma jox li gën mooy bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg yonent bi nag kuñ ko jox ngay yóotuwaat leneen daa mel ne xamoo li ñu la jox te wala fay wax naan ñàkk ko te xam ko am ko te ñàkk ko te umpale ko mooy gën am ko te xamoo kon xam li ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defal ak xam bëgg yonent bi li muy jëriñ ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am ci saxaaba yi ku ñëw bis ne ko ñëw bis di jooy ne ko ñun de bu ñu lay gis di la bëgg bu ñu la gisee duñ bëgg a tàqalikoo yow bu bëccëg gi jeexee ñu dellu suñuy kër war a nekk ak suñuy jabar nekk ak suñuy doom diggante boobu li muy gàtt-gàtt la ñuy yàkkamti suba jot bañ tàqalikook suñu doom yi suñu jabar yi ñëw ci yow ndax yaa ñu leen gënal fuuf yenent bi waa ji daan ne yenent bi léegi li ñu ragal mooy ñun xam nañ ne doo suñu morom yow mal xëyam bu ñu demee ñun mën naa am àjjanay baadoola la ñuy nekk yow nag àjjanay VIP ngay nekk léegi dañuy bañ yow mal xëyam ñu dem ni ñu la bëggee ba attaché wu ci yow bëgg ñoo tàqalikook yow àjjana day yàgg dund la boo xam ne amul arrêt yàlla def la feneen ñun duñ la gis te buñ la nammee duñ la mën a gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy faral ay rongañam daan ne ko kontaanal te bëgg te xam ne loolu du am mu ne ko lu tax mu ne ko al mar'u ma'a man ahabba nit ki nga bëgg bu yomal xëyaamee fu mu nekk fa ngay nekk nit ki boo ko bëggee bu yomal xëyaamee fu mu nekk fa ngay nekk te rawatina nag ñi nga xam ne dañoo ñëw ci gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yonent bi daf daa wax naan namm naa sama saxaaba yi namm naa sama saxaaba yi namm naa sama saxaaba yi bu ñu ko waxee kan nga jublu ci sa saxaaba yi xanaa du ñun mu ne déedéet yéen a ngi ànd ak man bis bu nekk ngeen di ma gis ma leen di gis may wax ngeen di dégg ma xam leen xam seeni kër xam seeni ndey xam seeni baay yéen taxoo leen may wax ñi may wax mooy ña nga xam ne buñ ñëwee duñ fa fekk dara lu bokk ci man waaye ñoo may gën a bëgg dama leen di jaral xeex dama leen di jaral jooy dama leen di jaral génne seen alal loola boo ko déggee mooy ñun ñii ndax ñun fekkuñ fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mag ñi dañ koy misaalee ci ñetti dëkk bu ci nekk dañuy wax ne ñan ñoo gën a ragal dëkk bee dañuy wax ne dañ leen ne gaynde gi ñëw ñu daan dee ñee gaynde gi daa ñëw ñu gis ko dee ñee gaynde gi daa ñëw ba dem ñu ne leen gaynde jaaroon na fi ñu dee mooy ñun dañoo ñëw rek ñu am na yeneen bu fi jaaroon Seydina Muhammad la tudd gisuñu photo ndax amul photo gisuñu demaguñu Màkka ñun demuñu Madina waaye ñoo ko gën a bëgg ña nga xam ne sax xëy na ñoo dëkkoon ak moom te loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ko wax nee na ñooñu ñooy ñi ma gën a bëgg ndax ñoom gisuñu ma ci bët waaye sama gannaaw la ñuy ñëw waaye lu ne laa leen di jaral seen alal ak seen lépp nee na ñoom de dama leen di jaral ba nga xam ne buñ ne leen woon kaay joxe sa ndey ak sa baay ak li nga am lépp te nga teg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bët nee nañu nangu te loolu mooy fa saxaaba yi nekk ndax dafa am saxaabi bu tudd Zayd ibnu Dasina yéefar yi dañ ko jàpp yóbbu ko Madina jëlee ko Madina yóbbu ko Makka bëgg ko rey ngir boobu
gannaaw xare yi li jullit ñi rey ci yéefar yi bari na ba ñu bëgg a fayeeku ñu jàpp ko tëral ko ci kaaba gi ku tudd Muawiya bokkut ak Muawiya ibn Abi Sufyan bëgg koo rey bi mu koy bëgg a rey daan na ko yow de fi mu ne nii yaa ngi tëdd nii mu leer la ne jeexal nga ci àdduna dañ lay rey ne ko sawaa ji nga xam ne moom ngay défendre ba ñu jàpp la nag bëgg laa rey léegi dama lay laaj Seydina Mohamed mi nga xam ne moo la jaral tey ñu bëgg laa rey nii bu ñu ko jàppoon tey andi ko fii à ta place rey ko bàyyi la yow nga dem ndax da nga d'accord mu ne leen waxuma la ngeen di ko rey ngeen mën na mucc waaye fa mu nekk ca Madina toog sa biir këram kenn cuuj ko pusa ci yaramam ngeen tànn loolu ñu cuuj ko pusa wala ma dee ma ne leen naa dee tam cuuj tam dañ bañ koo cuuj pusa xam nga bëggeel googu ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moom la nit ki di wër te mooy jariñ nit ki te mbëggeel googu mënta ànd ak lakk ci sawara looloo tax ñu naan la boo bëggee sëñ Tuubaa doo lakk boo bëggee Baay Ñas doo lakk boo bëggee Alaaji Maalik Si doo lakk li tax ñu la koy wax mooy ñooñu dañoo jeex ci yenente bi boo leen dugalee ci sa xol yenente bi nga dugal ci sa xol te bëgg gi ngay bëgg yenente bi sallallahu alayhi wa sallam mënta ànd ak sawara di la lakk buñ la dugaloon ci sawara day lakk ba fay waaye yow doo tax moo tax ngay dégg buñ nee ku bëgg diw doo tàbbi sawara nga dégg ñu tardé ñi ñuy tuddee ibaadu di ko di ngat ak di weddi te fekk dañoo amul compréhension ndax saar ba nee na wa kam min aibin qawlan sahiha wa afatuhu min al fahmi saqim nee na bëri waa na kuy di ngat wax joo xam ne wax ju wér la jàpp ne wax ji wérul te xelam moo am problème xelam moom compréhension moo am problème waaye wax ji wér na ñoom dañoo déggul diine di ñàkk a dégg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen jàpp waaye yonent bi bëgg ko te muy dëgg ci yow te mu jaral la lool ndax ki nga xam ne bu ne la woon kay faatu nga faatu bu ne la woon bàyyi naan sàngara dañ ko bàyyi xam nga ne bàyyi naan sàngara moo gën a woyof faatu kooku bu la bàyyiloo naan sàngara dañ ko bàyyi li muy tekki la mooy yow tan nangu ngaa jub ngir yonent bi te ku jub nag yàlla doyewut dara di la lakk ma yafaalu llahu bi azabikum in shakartum wa amantum wa kana allahu shakiran alima loolu alxuraan ñu ko wax kon Serigne Touba yonent boobu la jàpp nag di ko tagg ba am ci lii mu ci am na bisub gàmmu bii Serigne Touba fonkoon na ko fonk boo xam ne jëlee naa ci sëñ Abdou Sabatum sëñ Soxay bu mu ne Serigne Touba gàmmu daaw jumtukaay yi mu ci daan jëfandikoo ci ay xeeti baraada xeetu ci nag yu demee noonu yañ daan toggee gàmmuk ren gi danaan bu ko kenn laal dañuy defar lu yu bees day araamal ci boppam gàmmuk daaw ga jumtukaay yam laaloon baraada yam laaloon daaw da koy teg ne yu bees tàq lay laal rek gàmmu gi rek nee na àggoon na ci danaan nañ gas teen yu bees teeni gàmm te gasub teen xam nañ ne góor da nga koy def mu gas lu teen yu bees te dara taxul muy gas lu teen yi lu dul gàmm loolu Sëñ Tuubaa daan na ko def ngir jëmmi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ci bis bii di bisu gàmm bis bi nga xam ne Serigne Touba wax na ci ay wax yu rëy bind na ci ay xasida yi mu ci bind bokk na ci xasida gu muy tàggoo rabiul awwal di wax naan rabiul awwal ñëw na bay dellu waaye lànk na ne lay dellu nee na téye naa ko ba téye ndax Sëñ Tuubaa jëmmi weeru koor ak weeru gàmm Sëñ Tuubaa jàppewu ko muy weer moom ay jëmm la leen di jàppe ndax Sëñ Tuubaa bu bëggee mbir da koy imaginer comme jëmm boo gisee mu naan yaa xayra dayfin ata bil bishr wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adad di waxaat ak moom naan ko yaasal busharati bil ayati wa suwari li shot bi kaw ni ya abdan muhsina suwari loola li ñu koy déggee mooy yow gan xam nga gan moom daanaka nit lañ ko xamee waaye xamee wuñ ko aw weer moom boobu gisatul gan gi ne aw weer la ay fan yu kenn mënta lamb di ko daj kenn mënta gis ak bët waaye nawle la koy jàppe weeru gàmm day dem ba jàppee ko nawle jàppee ko mel ne gan goo xam ne da ko gane si di ñibbi mu naan ko toogal ba gannaaw suba mu naan abar rabbi siwal idbaari bin ni'ami min ba'di iqbalihi bil ardi wan ni'am nee na weeru gàmm gane si na ma ba mu neex ko mu ne day ñibbi nee naa ko toogal ba gannaaw suba mu lànk ne du toog nee naa ko toogal ba sonn mu ne du toog ma ne ko boo demee nuyul ma sama soppe ba rasulullah ne ko bàyyi na fi ku ko bëgg lool koo xam ne sañ naa xotti deretam boole ko yawal ko ci moom kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye kooku mooy Sëñ Tuubaa moo ko bëggee noonu bëgg gi mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koy yóbbu ci sëriñ bi nee nañ bu daan suukar Sëñ Tuubaa kum suukaraloon boo ko naanee ñaari yoon te amoo gàllaaj bu dëgër boo xëyee da ngay jafe ndax buy suukar day suukar ba muy lindeeku du xam ne suukar si saf na nee na bis am ci mag ñi ko naan ko Mbàkke de xanaa bëgg nga suukar lool mu ne ko bëgguma rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo tax ba bu may suukar du ma xam ndax saf na maanaam bu ko ñamee du ko saf dara moom dem na ba ay kaane yu saf yi dara du ci saf Sëñ Tuubaa ndax bëgg gi mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëñ Moustapha am sëñ Saliou nee na Sëñ Tuubaa nekk na ci tukkib géej gi jaayante ne buy bind
turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daaju xonq la koy bindee du ko bindee daaju ñuul nee na muy bind ba yàgg daaju xonq ji jeex nee na amut encre bu xonq nee na muy tëb bu agsee ci turu yonent bi di ko tëb ngir bëgg boo amee daaju xonq remplir ko nee na mu di ko tëb ba yàgg mbind mi commencé ñaaw ndax booy bind di tëb bu yàggee feuille bi day ñaaw nee na man day maa ne woon jaayante naa ak moom sama ruugi ak sama doom ak sama njaboot sama ñëpp te sama jëmm ji am na deret te maa ko joxoon daal di jël xalima gi sot ko ba mu sew ruuj di ko sëpp ci yaram bi muy deret bi mu koy bindee turu Muhammadu Rasulullah loolu sëñ Moustapha am sëñ Saliou xool kooku du waxal ko àgg ci jël sa deret di ko bindee turu yenent bi kooku moo bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kuñ naan sopp na bi dañ lay nax rek sopp na bi dëgg mooy yenent bi sallallahu mooy sëñ Tuubaa ndax ku sopp na bi ba àgg ci jël sa deret di ko bindee turu yenent bi foofu sëñ Tuubaa fa àgg kooku mooy sopp na bi numéro 1 ñi ci des ñëpp dañ koy dóor kon sëriñ bëgg gi mu bëgg yenent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko yóbbu nag ci temps bi gën a cher ndax sëñ Tuubaa amul jot dafa wax ne abadtu rabbi bi jamii al harakat wa sakanati wa hayati barakat sëñ Tuubaa nee na awuma jot sama dund gépp dama koo jaamoo yàlla taggee ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam xarakaat sakana boo ko bëggee comprendre tàllalal sa montre aigu bii nga gis tak boobu mooy xarakaat sakana sëñ Tuubaa nee na bu ci nekk neenalu ma ci benn boo ci dégg rek jaamu naa ci yenent bi sallallahu alayhi jaamu naa ci yàlla tagg ci yenent bi sallallahu alayhi wasallam daal di jël dundam gi xaaj ko ñaari xaaj salaatu sitta bi madhi sitta tati battama asfisaay nee na sama dund dama koo xaaj ñaari xaaj benn xaaj bi damay tagg yenent bi sallallahu alayhi wasallam benn xaaj bi damay julli ci moom te julli ci moom gi mënta weesu taggu ko ndax sëñ Tuubaa buy julli ci yenent bi da koy taggaale ci biir julli gi di jaamu yàlla ci biir julli gi di ñaanal saxaaba yi ci biir julli gi di ñaanal ummatul islam ci biir julli gi waaw xët ummatal Mustafa an kulli mafsadati wa tarhamil xalqa yaa man jaddahum badaa fi ne ma ngay tuddaale sax aadama di ko kañaale ci biir woyu te Seydina Muhammad képp a ko jot kon kooku ku ñuy tudd bëgg yenent bi sallallahu alayhi wa sallam di tudd sëñ Tuubaa ci côté bi damaa foog ne ñàkk a comprendre la waaye sëñ Tuubaa ku mel na moom ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam amul dafa am bis mu wax mag ñi ne leen yenent bi sallallahu alayhi wa sallam daf maa dikkaloon tey xamal ma ne ma dikk yi ma daan tax may ñëw ci yow ak dikk gii ma dikk ci yow tey am yam ndax bu ma daan ñëw dama naan ñëw naan la defal nangam sa borom nee na nangam waaye tey li ma indi mooy dara induma lu dul xabaar la ne la sa jëmmi bopp ji yow Ahmadou Bamba moo ma gënal sama jëmm ji man rasulullah sallallahu alayhi wa sallam foofa ko fa àgg yenent bi dégg ku dem ba yenent bi sallallahu alayhi wa sallam yenent bi yow fekk gënalu la sa bopp yow doonoo jullit waaye sëñ Tuubaa moo dem ba ne yenent bi moo dem ba ne sëñ Tuubaa yaa ma gënal sama bopp kon sëñ Tuubaa ku mu gënalul sa bopp mënoo am ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam dara bëgg yenent bi buñ koy wax ci sëñ Tuubaa la dëppee topp yenent bi sallallahu alayhi wa sallam buñ koy wax ci sëñ Tuubaa la dëppee sëñ Tuubaa bëgg yenent bi tax na mu wut gëleem di ko war ngir bëgg yenent bi loolu sëñ Géej Fall la ko wax nee na dafa am bis mu am ay masala yoo xam ne amut ku ko ci répondre ndax amut ku mën a tontu yooyu laaj ndax daa jafe fu mu koy yóbbu kenn amut ku mën a tontu laaj yooyu nee na sëñ Tuubaa moo fa ñëw guddi la wax de guddi waaye gëléem la war kaalawu ñëw nekk ak moom ci néeg bi tontul ko laaj yi daal di delluwaat mu xëy bind ko bushra lana inna ba'da su'li qad hasala lamma ataana alhabibu rakibul jamala ani muhammada man yudimu taata mawlaahu karima li kay yanala ma amala nee na ñun mbégte ñeel nañu biig si guddi kilifa gu màgg moo ñu dikkal war gëléem ngir roye ko yenentu ba ñëw tontul ñu laaj yi ñu doon laaj yëpp daal di delluwaat te mooy sëñ Tuubaa ku bëgg yenent bi jaral ngay war gëléem daanu mën na ca fekk de gëléem daa ñor waaye sëñ Tuubaa yooyu yëpp yoonam ñëw ci sëñ Tuubaa dafa bëgg yenent bi sallallahu alayhi wasallam ba lépp luñ ne ko yenent bi def na ko bëgg na ko def am na bis mu waa mag ñi ne leen dalaa'ilul xayraat dafa am lu mu doon liggéeyal yenent bi tam desoon wenn fepp wu ñu war a mottali toog ci keppaaru xay ci njaari biñ toogee ba yàgg mu ne leen man mii maa war a mottali tur wa ca desoon ndax dafa diggoon ne 201 laa indi waaye 200 rek la indi comme benn ba dem ba des maa ko war a indi nis tuut ñu toog lu mel ne aw weñ daal di jug loolu wala lu mel ne yemb di màtt ña fa toogoon ba mu des kenn bi sëñ Tuubaa génne laajte coow li ma déggoon lu mu ñu ne ko lu mel ne yemb de moo fi ñëw di màtt nit ñi sëñ Tuubaa ne leen mbaa màtt na ñëpp ñu ne ko màtt na ñëpp ba mu des diw mu ne leen waroon naa màtt ñëpp de diw ma nga xam ne weñ wa màtt ko loolu suñu laaj ko nekk li suñu laaj Mbàkke mu ngi ci garabu Tuubaa gi lu wér la lu ma wax la ñuy foraat nee na ki nga xam ne moom la weñ wa màttu keroog dañoo topp tànkam gisuñ ko kenn xamut fu mu dem daa disparaître kenn gisatu ko ba fi ñuy waxee kenn gisatu bam
te ci taalibe yi la bokkoon waaye weñ nga ko ñàkk matt moo tax amul tawfeex ñam matt nag ñëpp gudd nañu fan te fekkee nañu njariñ la nee na bi Sëñ Tuubaa duggee daal di leen xamal ne leen dafa am lu ma doon mottali te loola